حق البكاء على سادات أموات. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yëpp bokki taalibe murid yëpp bokk yëpp xew-xew bi nga xam ne kenn ku ne jàpp nga ne ci sa kaw la dal mi génn àddina ak Serigne Moustapha moom Cheikh Salih noo ngi leen koy jaal di sàkku ci yéen ñëpp nag ku dégg kàddu gi rek nga jàngal ko suratul ixlaas ñeent fukki yoon te yoon wu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahiim lu waay man ci jàngum alquran ak xasaay di seexul xadim ak salaatu ala nabi lu ci waay man rek noo ngi koy sàkku nga jox ko addiya mu dem ci ruuxam gu sell ga. ab jullit dëgg dem na, taalibeb Serigne Touba dem na, ku wóolu Serigne Touba dem na, ku bëgg Serigne Touba dem na, ku boolewul Serigne Touba ak dara dem na, ku xuus ci àddina ba génn ko te amul benn taas dara topp ci moom dem na, ku bëgg mbokk dem na, ku amuk taalibe te bëgg taalibe yi dem na, ku teel a wattu alxuraan te man ko te xereñe ko te bëgg ko te di ko jàng waxtu bu ne ak di ko tari dem na, kuy dund xaside yi te bari lum ci mokkal dem na. as Cheikh Moustapha Salih jàmbaar ja borom fidwa yal na ko yàlla fayal, yal na ko yàlla jéggal ci darajay maamam Cheikhul Khadim te wanale ko Cheikh Salih wanale ko Cheikhul Khadim léegi. noo ngi koy jaal jullit yëpp waaye rawatina taalibe murid yi nga xam ne seen wéttal la woon, seenub sag la woon, kenn la woon ci yoon bi. noo ngi sàkku ñëpp ñaanal ko te ku ko man julli gi ñuy jullil ku génn àddina it nga defal ko te bañ koo waaj, ku ko man sax nga taftale ko ñetti fan yëpp guddi gi nga defal ko lu waaye man ci lu baax rek noo ngi koy sàkku ci yow. yal na ko yàlla jéggal, yal na ko yàlla yërëm, yal na ko yàlla gërëm ci darajay maamam al Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu.